ku am ken am da ngay def lu gën deful lolu amna xam nga la dicu di ma lay yeex tak chaque jour da ngay gëna yéem jamila de sa ma dara di ma gëna fënder sa ciofé bayu la dig ay xol mo fonto de ay ki da ngay gérer ba mu mat seuk nga nan ma ay bay ñu may ko ko balay xelam di dem ci leneen di indar ciol lolu la la man dal bëgg na la ñu may ko tam ci ni ko mu gëna gaawé man de yaakaaru na da nga magga sa xel dootul xalaat waye mi nek te magga ta goore li nga wax and na ci a 200 mëno bay bu la né mën nga féré nga ni takaleen ma xéer nga def lon neex ni kenn du wax